xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd yi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD xibaar yi dañ koy dóor rek bor bi Sénégal am ak lu bari li nga xam ne war na ko faj ci diggante juin ak juillet. si loolu de Seydina Aliou Ndiaye di ab économiste ginnaaw bi nga xamee ni doon na amal ab waxtaan ak l'Observateur ci alxames bi mu ngi expliqué nag daal le service de la dette va être extrêmement pesant à partir de ce mois de juin loolu day mu wax ni war naa fay 582 milliards de francs CFA en juin 633 milliards de francs CFA en juillet ainsi de suite. Rien qu'entre ces 2 mois on est presque à pile de 1200 milliards de service de la dette maanaam kon ci ñaari weer yooyu daanaka dañuy àgg ci 1200 milliards ci service de la dette bi au début d'une période de ralentissement économique hivernage. ci loolu yi ñu jàll ci beneen xibaar ñuy wax mbirum meurtre wala suicide li nga xam ni moom mooy dëgg ci papay ki nga xam ni moom mii moo géré woon quincaillerie bi ñu fekk mu daal di génn àdduna ci kër Mbaye Fall. Moustapha Samb lay wuyoo moom mii day géré woon na ab quincaillerie ci kër Mbaye Fall ginnaaw bi nga xam ne daan nañ ko fekk mu daal di génn àdduna këram ci quartier boobee di Ridis de kër Mbaye Fall. loolu yi day ñuy wax ndax dafa suicidé wala sax ndax dañ koo rey. Certains indices poussant à croire que le quadragénaire s'est donné la mort, mais son père croit savoir qu'on a volontairement ôté la vie à son fils. maanaam bu ñu di jàppee ni kon dafa xaru papa moom jàpp na dañoo faat bakkanu doomam. mu ni je n'ai rien compris, surpris Fallou Sambou dans Libération. En tout cas le matin il m'avait dit qu'il partait au travail, mais c'est lorsque je suis revenu à la maison que s'est constaté le drame. Moustapha a été tué. Il semblerait qu'il a été tué avec une arme blanche car il y avait des indices. L'incompréhension de Fallou Sambou est d'autant prononcée que son fils, signale-t-il, n'a jamais eu d'antécédent avec qui que ce soit. maanaam daal kon li ko jaaxal mooy doomam moom musta am jafe-jafe ak kenn lu jiitu ñu koy rey. S'il déclare s'en remettre à Dieu, moom papaam ci boppam nag daal mi ngi sàkk kon yoon daal di def liggéeyam si loolu yi mu jàpp ni kon mbir yee dina daal di leer. Gendarmerie nag daan na ji ab l'enquête. Audience au palais, Sidi Kaba ci boppam nag daan na créer la surprise. 6 anciens premiers ministres daan nañ leen di dalal jeudi au palais de la République dans le cadre des rencontres sectorielles initiées par le président Bassirou Diomaye Faye. Parmi les personnalités représentées figuraient Sidi Kaba, rapport Les Échos. Outre ces dernières, Cheikh Hadjibou Soumaré, Abdoul Mbaye, Aminata Touré, Amadou Ba, Mamadou Lamine Loum ñoom ñi ñëpp nag daal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci moom daan nañ leen dalal. À l'inverse, rappelle le journal, Idriss Seck moom mii nag daal nay moom mii day daan nay jël dogalu bañ a teewe booba lépp waxtaan. moom mi nga xam ni mooy président réew mi nekkoon tamit ki nga xam ne sax premier ministre la woon ci jamonoy Abdoulaye Wade moom mii dafa daal décliné nag invitation bi nga xam ni président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko daal di defal. loolu yi ginnaaw ab mot d'ordre de boycott boo xam ni le front pour la défense de la démocratie et de la république daan na koy joxe. ci beneen côté bi nag Sidi Kaba bi nga xam ne occupé woon na la fonction de premier ministre dans le dossier gouvernement de Macky Sall dans le dernier gouvernement de Macky Sall daan nay préféré nag répondre à l'appel du chef de l'État, alors que même l'Alliance pour la République APR et la coalition de l'opposition avaient décidé de ne pas participer à ces concertations, relève la même source. ci loolu day ci la ñu jàllee ci beneen xibaar bu doy waar lool ca Kébémer ab collision mortelle bu dox ci diggante ab minicar ak véhicule particulier. ab accident mortel moom moo daal di am àjjuma 22 mai 2026 bi 8h jotee sur l'axe routier Kébémer Ndande à hauteur du village de Ndieng Madior. ab minicar de transport en commun de type Cheikh Chérif moom mii day moo daan entré en collision frontale ak benn véhicule particulier de marque Toyota. la bilan provisoire nag daan nay def ñaar nit yu ñàkk seen bakkan ak juróom-benn nit yu jëlee ay gaañu-gaañu ñaar ñi nekk ci ab état bu garaaw loolu. Alerte, les éléments de la compagnie des sapeurs-pompiers se sont rapidement déployés sur les lieux des sinistres. Les corps sans vie ainsi que les blessés ñoom nit ñëpp day daan na leen évacuer vers le district sanitaire de Kébémer pour leur prise en charge.
La gendarmerie locale daan nay procéder au constat d'usage et a immédiatement ouvert une enquête afin de déterminer les causes exactes de ce drame. Mbirum Abdou Nguer Azoura Fall le projet renvoyé. Le tribunal correctionnel de Dakar daan nay inscrit wala boog inscriroon na jeudi 21 mai l'affaire opposant le chroniqueur de la CNDP Abdou Nguer et Azoura Fall de son vrai nom Assane Gueye. Le dossier n'a toutefois pas pu être examiné sur le fond en raison de l'absence des deux parties à l'audience. Les magistrats ont en conséquence renvoyé l'affaire au 19 novembre prochain, constate Les Échos. Abdou Nguer ñu ngi koy toppee injure publique à la suite d'une plainte déposée par le militant du PASTEF, rappelle le quotidien d'information interpellé plus entendu au commissariat central de Dakar. Il avait été remis en liberté à l'issue de son audition. Cette interpellation moo fa am ginnaaw boo xamee ni yoon daan nay daaneel ab cellule de Kouinet mu nekk ci Ngidj. Ab vaste opération menée par le poste de police de Ngidj à Thiès doolu daan nay tax ko ñaar démantelé ab réseau d'escroquerie opérant sous le couvert du système Kouinet. Sept individus ont été interpellés puis placés en garde à vue pour association de malfaiteurs et escroquerie présumée. Enquête bi nag daan nañ koy déclenché ginnaaw exploitation de renseignements boo xam ni loolu de doon na leen xamal existence d'une cellule particulièrement active dans une concession située au quartier Ngidj. Les policiers ci boobu nag daan nañu kon amal ab dispositif de surveillance et de filature avant de procéder à une descente sur les lieux. Intervention bi nag ginnaaw ba ñu daal koy amal. Chantage ci ay vidéo yoo xam ne nag daal ay vidéo intime la ca Caajaay benn waay boo xam ni moom mi day moo doon tëddee tantam ba pare di ko chantage. Le tribunal de Mbour daan nay xool mbiru sextorsion maanaam kon mbir moo xam ne kon chantage la waaye itam jëm ci wàllum viol ak yu ni mel. loolu yi day daal di indigné les habitants de Thiadiaye ginnaaw boo xamee ni ñoom ñëpp daan nañu ñëwoon seetaan si ab audience wala boog ñu bari daan nañu ñëwoon seetaan si ab audience boo xam ne nag dossier bii day bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur ci édition bi nga xam ni daan na koy génne vendredi 22 mai. IF Gaye 24 ans ñu ngi koy toppee collecte et division d'images à caractère pornographique au préjudice de l'épouse de son oncle. Maanaam kon ay image ak ay vidéo yu tàntaam mi nga xam ni jabaru nijaayam la moom mi la Gaye mii nag daal doon dajale. ci loolu yi nag daal mbir mi ngi xew kon ci mois de mai. La victime A Ndiaye dont le mari vit en Europe avait réalisé des vidéos intimes à la demande de cette dernière. Ne maîtrise pas les outils numériques. Il avait confié son téléphone au neveu de son époux avant d'envoyer les contenus via WhatsApp. maanaam kon moom mi nga xam ni jëkkëram moo ko sàkk woon mu defal ko ay vidéo mu def vidéo yi ci téléphone am ba pare jël téléphone bi daal koy dénk jarbaat boobee day te moom maîtriser wul mbir yooyu fi la ko jëlee daal koy transférer fi nga xam ne moo di WhatsApp. Mais après transmission des fichiers, le mis en cause aurait profité d'un moment d'inattention pour en conserver une copie sur son propre téléphone. maanaam ginnaaw transfert boobee day dafa jël yéen ñi daal koy def ci li nga xam moo di téléphone am. Quelques jours plus tard, qu'il aurait utilisé une nouvelle carte SIM pour dissimuler son identité et aurait contacté la victime en lui envoyant les images exigeant d'abord les faveurs sexuelles. Face aux revues, celle-ci aurait passé aux menaces de division sur les réseaux sociaux accompagnées d'injures pour obtenir de l'argent. maanaam ginnaaw bi nga xamee ne moom mi de daan nay jël vidéo yi daal di koy wan tante bi ci beneen numéro bu mu jënd doon sàkku ci moom nag mën a àgg ci kawam mu daal di bañ. ci loolu yi day ci ko nag daal di message saate di ko saaga ak di daal ci kawam da wax ne bu deful li mu bëgg dina publier li nga xam ne moo di vidéo yi ginnaaw tam mu koy laaj xaalis. ci loolu victime bi daal di déposer une plainte auprès de la gendarmerie de Thiadiaye. Enquête technique bi nag daal nay tax daal identifier jarbaat boobee daa koy placé sous mandat de dépôt à la prison de Mbour. À la barre complète, le quotidien du groupe Futurs Médias, le prévenu a reconnu les faits et présente ses excuses très affectées à la plaignante exprimé sa détresse et sa crainte de voir ses images diffusées. Tout en refusant de réclamer des dommages et intérêts, le procureur a requis l'application stricte de la loi. Le tribunal a mis l'affaire en délibéré pour le 26 mai prochain. Abonnez leen activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen